1993 borom barab bi mi ngi toll si fukki at ak ñett xanaa mineur la de ci la jëmanteeg Cheikh Ibra bañ ñëwee seen jàmm sant ba dafa mel ni ñii am na feneen fu ñu xamante woon jàmm sant bi yàggu lool Cheikh Ibra mi ngi naan ko Abdoulahi larub yàlla bi Abdoulahi larub yàlla bi waaw lu la tax a jóg ñu ko jokk si ndigalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala Cheikh Ibra daal ni manees na ko waaye borom barab bi dafa rëdd ñetti rëdd si kanamu Cheikh Ibra déglu leen ma bu baax ñetti rëdd la ko tedd ki rëdd. dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partagé suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV la chaîne de la certitude. rëdd bu njëkk bi mu ne ko àjjana taxul wut si ma àjjana de mun ko mbooleem ñi war a yaakaar àdduna ak alaxira maa ngi jonoog seen i kër yi àjjana ak seen i mbooy te boobu mi nga am fukki ak ñett. ñaareel bi mun ko ragal sawara taxumaa jóg ñetteel bi mun ko bëgg mbooloo taxumaa jóg Cheikh bi ni ko bisimilah jaam kon lu la tax a jóg mun ko xanaa bëgg ëllëg yomal xiyaamatil akbar buñ demee ba góor ñëpp télé ma jóg jël yan bi ñëpp seen dënn rëcc Cheikh bi daal ne bisimilah jàmm jugal gi am na ngonko gan de sama gan gi doy na waar daane ko waa àdduna li muy yaatu yaatu góor ñu bëriwuñu xanaa man ak sëñ Bamba borom barab bi tontu ko ne ko yéen ñaar ma tax di wax Allahu akbar Mouhamadou Abdoulahi ne ko yéen ñaar yéen a ma tax di wax yow ak sëñ Bamba ñaar ngeen man kenn laa waaye yor naa ñaari tànk sama ñaari tànk yi laay teg seen ñaari ngir yi àgg si yàlla fu ma kenn dul fekk maam Cheikh daani bisimilah jàmm ñetteel bi ñëw na ñetteel bi la wax Cheikh Ibra daani ñetteel bi ñëw na Mouhamadou Abdoulahi al Yakhine dani olof dafa wax bu yàqu olof dani ñaar a xam ñu jàngee ko sëriñ bi ak Cheikh Ibra nee na loolu wax ju yàqu la nee na ñett a xam ñu ne ko kan ak kan mu ni xam naa sëñ Bamba xam na Cheikh Ibra xam na moo tax Cheikh Ibra ni ko gërëm gu ñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sa borom fayee sa jëmm ji gërëm guñ yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji Cheikh bi ne ko doom nañu wéet muy jóg bi yeex maam Cheikh na bisimilah jàmm gis naa ni ndaal tànk li ma nga jàpp ba tasasare juróom-ñaareelu suuf ndaal tànk li ndaal boobu baa nga ba juróom-ñaareelu asamaan keroog la Cheikh bi jàpp si mbagg yi loolu ñuy wax may loxo borom barab bi jàpp ni si moom bi mu jógee mi ngi bàjjoowu ndax diis waaye lu gaaw gaaw sama borom déy na ko ni ko boo jëmanteeg Cheikh Ibra na nga ko nëbbu sa bopp nee na boromam dee na ko ni ko na nga ko nëbbu sa bopp te na nga naxtaan ba mu nangul la ndax kii moo la war a làq Cheikh Ibra daal di ubbi benn cadre dugg borom barab bi dugg mu daal di tëj ñoom ñaar képp ak yàlla mu di ko laaj muy tontu te ko ku nekk xam na ni foofu charia amul fa yoon xaqiiqa ju weex tal yu set wicc waaye lu laaj bi sori si yàlla tontu bi taxaw na lu Cheikh Ibra laaj bi tontu sori si yàlla rek tontu bi taxaw na du gàkk du ni xaw ma du denc ba mu dese ko benn laaj moom Cheikh Ibra mu ni sama mujjanteel laaj bi su ma tontoo duma ko làqati maanaam njébbal bi du amat te sama borom bëgg dama làq ko mun dane ko fexeel ba dugg naxtaanal ba dugg nëbbal sa bopp ba dugg bi Cheikh Ibra laajee mujjanteelu laajam nee na ma xam tontu wa waaye damaa dem ba di ko bëgg a wax ñu fëgg sama mbagg ndijoor nee na bi ma téene muy Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yakhine nee na bi ma nee nii daal di yor sama loot nee na Seydina Jibril si boppam moo sa borom nee na soo ko waxee du la làqati soo ko waxee du la làqati ne ko lott naa si xam ko nga fa lott naa si xam ko Cheikh Ibra ne ko xam nga ko wax ma ko ab tekk mu daal di songaat song bu metti Abdoulaye xam nga ko wax ma ko nga fa lott naa si xam ko waaw li ko boromam digal dane ko naxtaanal oyofal Cheikh Ibra daal ni ginnaaw mujjanteel laaj bi tontu ba ko
kon des na ko mën a làq. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin wax na ni waxuma li ma mujjee laaj waaye la jël loolu xam naa ko. dégg nga li mu wax waxuma li Cheikh Ibra mujjee laaj waaye la ko jël xam naa ko. alamani laahu duniya wa xablaha sa borom damaa xamal àdduna ba mu daj kàpp wa xablaha ak lu ko jiitu suma alaman ni rabbi mu dégg si xamal ma laaxirata alaaxira wa baxdaha teg si nag ni ilaa ajalin tawilin baxda laaxirat alxuraan li muy tedd tedd ñaari kër la lay wax àdduna ak alaaxira kii ñëw ne la baxda laaxirat borom bara bi dina ne du ma nit Mouhamadou Abdoulaye Yaqin nee na du ma nit bokkuma yéen aadama bokkuma yéen awa yàlla ngeen ma toppee yàlla diggaaleeg yéen aadama ji ngeen soqi ko juróom-ñaari aadama jiitu nañ ko sama kanam aadama gu njëkk ga ba ko sama borom di sàkk nga xam ne booba sàkk googu nee na projet la booba dafa xëy sama borom ni ko maa ngi bëgg a sàkk barab bu ñuy wax daaru duniyaa su ma ko sàkkee ba noppi dinaa fa yabal ku ñuy wax aadama boobu àdduna projet la nee na aadama gu njëkk bi ñu koy sàkk maa nga fa ma nekk ñaari kuréeli malayka ñoo ma seq ñu ngi naan huwa ñu si des ñu ngi naan bihi nangami junni at ne si ñetti junni at si lañ defar jëmm ci ñetti junni at moo tax doomu aadama foor ba mu des róo gi nee na ba mu noppee nee nañ ko cas te nee na aadama Mouhamadou Abdoulaye Yaqin nee na ñetti matière la sama borom dajale si lañ ko tabaxee muy leer ak ban ak bakkaru iblis ñett ñi lañ mooy doomu aadama biñ ko tabaxee jëmm ji ba man ñetti junni at nee nañ ko cas yóbbu ko digg àjjana tëral nañ ko fa tëdd na fa ñetti junni at doon am néew ndax amul róow biñ ko solee róo gi dundaan na fa yeneen ñetti junni at doo ko def bàkkaar ba loolu ñuy wax bàkkaar ba mu nekk ñaata juróom-ñeenti junni at waaye wax na lu gën a sori lool Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin dani wallaahu xalaqani bi nuurin min nuurin ila nuurin fi awali qabla xalaqal xalaayiq sakkoon na ma nekk ak leer jóge si ak leer dem si ak leer si bu njëkk lu jiitu muy sàkk dara nit ak jinne ak malayka mu teg waxaat ni wallaahu maana bi awalin sama borom àndoon naa man si bu njëkk wa inni mahallaahi abadan te maa ngi ànd ak moom ba faaw kon yaa ayyuha naas la wax yéen nit ñi laa tajhaluuni bu leen ma réere li annakum in tajhaluuni bu fekkee réere ngeen ma la kuntum min alxaasiriin di ngeen bokk sooy perte ma kooku moo wax ni aljannata xaddan kaanat fi yaddi moo wax tam bis penc dara du fa jariñe lu dul ko ànd ak ñun lu dul ko ànd ak moom moo tax Cheikh Ibra ni ko Abdoulahi mën ko faal mën ko yaay sama doomu yàlla maay doomu yàlla sëñ Bamba danañ ko doomu yàlla rek ko wóor mboolem li fi baax yaa ko fi def lu fi bon yaa ko fi jële tax ci woo dara Abdoulahi yaay sama taaw bu noppal baay Abdoulahi yaa ma tàqaleeg tëkkale yow ku la am koo kenn du ko tëkkale kenn te man maa la am lu nekk defal na ko Cheikh Ibra ba bi muy waaj a dem Cheikh Ibra woolu ko ñoom ñaar ñu tëju si ama tam sa Chine mun ko wër naa la pay juróom-ñaar waaye xaw ma gu ma yaay kan te ànd nañ fanweeri at ak juróom-ñaar 1893 ba 1930 di ama tam sa Chine mun ko faal ndax may nga wax la sama bopp Cheikh bi ne ko may naa la nga wax ma sa bopp mu ne ko fi ma sañ yam ak yow mooy Abdoulahi mu njëkk di Abdoulahi mu mujj moo leen li sama borom bind lépp maa ngi ko téye sama tenq wi Cheikh bi ne ko weddi yu ma ko sëñ Bamba sama sang bu weddi wu ko mun ko àdduna li muy yaatu yaatu yéen ñaar laay waxal
mu wëlbati ko waat wax Cheikh Ibra ni ko maa di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. lu ko Cheikh Ibra tontu weddiwu ma ko sëñ Bamba sama sanga ma weddiwu ko ndax gisoon naa Rasulullahi sama ma nag te jëmm jëmm gisoon ak sa jëmm ji mënu ma leen a xàmmee. Abdoulaye kooku lam soloon ak lii nga sol mun ko lu yàlla bind sama jëmm jee tax. lu yàlla bind borom bara bi nañu lawlaa shaxsi ma axlahu laahu shay'an bu fekk loolu du sama jëmm yàlla du sàkk dara. Cheikh Ibra tontuwaat ko ni ko atum yabal ma bi ma sama borom di yor daara dunya ngir ma liggéeyal sëriñ bi si misaal bi ma takkee sama bagage ba noppi damaa woo ba mu ñëw mu déy ma secret moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ñu ma boo liggéeyalee Cheikh Ibra ba boo liggéeyal sëñ Bamba ba liggéey bi mat Muhammadu Rasulullah dina la gane si jox ren. juróom benn fukki at ak ñett lu dund weñ du ko laal yoo du ko laal amul takk ndeer diggante ñaari mbagg yi fii yaatuwaay 1 mètre xar kanam gi nit mënu koo xool day rey day soppiku léegi mu xees léegi mu ñuul léegi mu xeeral nu ko neex lay mel suy wax kàddu gi day riir suy wax doo bëgg mu noppi ay kuréel ñoo koy wër li muy wax ak ñii si yàlla du bokk ak ñi muy wax ak ñii du bokk ak li muy wax ak ñii ne la maay benn doom faqat ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala. waaye 1924 bi mu jëmoon teg sëriñ bi téeméeri junni ngurdu ñaar fukki junni ngurdu ak ñeenti junni ngurdu la def si ak gaal boole ci fukki fas ak ñaar fas bu nekk mu takk junni sa lab ga ñetti baa ak sàmm baaya ñetti àndaaru urus ñetti àndaari xaalisu gal ñetti mbàjj bi mu bind si liimaan bii lislaam bii lixsaan taawam soxna màgget fukki njagamaar ak ñaar fukki xale góor ak ñaar fukki mbëpp ginaar ak juróom-ñett bu bàyyi ko Cees yor bu teel war fas wu ñu wax alburaax parasol bi ñu ko tiimale rek doy na ni ab néeg mooy liwaay alhamdu bi parasol bi na nga naan haza minallahi wa haza ilallahu laa ilaha illallah amana rasulullahi na nga naan laa ilaha illallah mahdi yooyu rasulullahi laa ilaha illallah amana rasulullahi parce que ñaq tooy xet di gasu naaj bi tàng yëpp Cheikh Ibra ubbiwul maam Cheikh ubbiwul bañ demee ab diir si la Cheikh Ibra dóor buntam mu dali fale bi mu ñëwee ba yam si jëf ji moom Cheikh Ibra bëti oomu càmmoñam bii moom la sukk ba mu laal suuf mu jógaat waaw ko bisimilah jàmm Ablaye jaaxal nga ma jaaxalati nga ma jaaxalati nga ma Cheikh Ibra moo ko wax loolu bëtam mi ngi njëkk a tabe dal si fas yi mën ko fas yi fan nga leen dencoon fas yi dañoo bokk si jeexatu Badar Cheikh Ibra ne ko fas yi dañoo bokk si jeexatu Badar mun ko sama xama laa leen dencoon mun ko nañ ko yóbbu caaxoo mooy tey xuru Mbàkke waaye téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent dañ ko yóbbul sëriñ bi takk san suuf si la jëmm ñi gisante ak sëñ Tuubaa bi sëñ bi génnee ñu daal di jël gaal gi indi ko ba si wetam sëñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ko si kaw gaal gi daañuy lii de li si biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon gur yàlla yi képp koo xamante ni yaa ngi ci tànt bi na nga ñëw fekk fii sëñ Mor dikk jox ko addiye ngir jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Fall ak Rasulullah yàq na ay dara képp koo def sa aajo dina faju barke Cheikh Fall képp koo xamante ni li nga am képp koo xamante ni li nga yor mën naa ñëw fii ci addiye ji na nga ñëw fekk fi sëñ Mor teral ko ngir jëmmi sëñ Bamba ak maam Cheikh Fall te xam ni képp ko ko def balaa at mi delsi di nga yokk ci doole sëñ Bamba ak maam Cheikh Fall barke bi Rasulullah al yaqin ay dara góor ak jigéen mag ndaw dajale leen addi yi ngeen indi ko jox ko sëñ Mor mii ndax kat lii muy wax ndimbal la ci ñun di ak defar rawatina nag soxna su tedd si jóge ba Thiès ñëw fii nga xamante ni mbooloom ngaay gépp dana waroon a jug dem fekk ji ko jël loxoom bu tedd ba teg ko si kaw gaal gi di sëñ Tuubaa jëlee loxoom teg ko si kaw gaal gi sëñ Tuubaa mi ngi naan li si biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sëñ Tuubaa ngi nii fan la bawoo
ñu ko jëmm jee moo ko fi indi sëriñ bi nan ngeen ko tuddee ñu ni ko dinañ koy wax kay Abdoulahi Ñaxit Abdoulahi ma bàyyi ko woon Ñaxit sëñ Tuubaa ngi nii baramba daani abdun mubarakun jàmm bu ñu barke la ngi ne sëñ Tuubaa ni ko Abdoulahi mu ni cell woyewul Abdoulahi mu ni cell woyewul ba muy ñett yoon sëñ Ablaye xaar sëñ Njaay Roqaya sëñ Yaaram Mbay ñu ne ko Cheikh Ibra boole loon sëñ Ablaye xaar ni ko wuyul yow la ko baax kii waxal mun ko man rek tudduma fi Abdoulahi sëñ Tuubaa ni ko Abdou foo Abdou Abdou foo Abdou mun ko si sa biir si sa biir Abdou foo Abdou mun ko si ba mu ñett yoon mun ko yàqin yaa ngi sëñ Tuubaa ni ko yàqin yaa ngi borom bara bi nee na mën na bu sama bopp ni ko dañuy bañ ni ñun a fekk ëllëg di doon ñun sëñ Tuubaa ni ko sego moos ñun ku ñu yawa yawa sego moos ñun kuñ ni yawa yawa ni ko yaa di al yaqinullaahi yaay ci sama borom wóolu daal teg si ni ko si biirub sama borom nga fa boo si biirub yàlla foofu nga fa boo borom barab bi nee na ba ma koy wax xamaloon naa ko sama bopp bu yàgg waaye nee na su ma tëboon te wax ko ñi ko wër te seen xam-xam àggu fa dañ koy weddi buñ ko weddi am lu mu leen jural moo tax ma bàyyi moom mu waxal ko boppam bi sëriñ bi noppee dafa jàpp si loxoom ne Cheikh la defoon ñoom ñaar ñu tëju waaye bi yoon dara sennu fa seen diggante dara génnul tëju nañu ab diir biñ génnee sëñ Tuubaa woo sëñ Njaay Roqaya sëñ Yaram Mbay ak sëñ Ablaay xaar ni boo leen demee nee leen Cheikh Ibra jëmm ji bokk fi ndawal sama borom la na ko taxawal wan ko mbindéef na ko taxawal wan ko mbindéef biñ ñëwee Cheikh Ibra ngi bàgg dama ko dikk bi mu gisee sëñ Yaram Mbay lu sama sang ba wax Fall nee na bokk fi nee na jëmm ji bokk fi ndawal yàlla la nee na nga ko taxawal te wan ko mbindéef mu ne waxoon naa leen ko Abdou Salo daa indaa lay dëggam da ngeen dégg Mahdi yu ñu ko waa Fall mu nu jëmm jaa ngi ci sama reerukaay bi lay fanaan dem ba ci sëriñ bi ne ko Mbàkke waxoon naa la ko am na guddi goo xam ni jëmm ji xes pecc dañuy cëpp sama ëtt bii sol ñetti mbubb ñu ne ma Muhammadu Rasulullaahi ngi nii Sëñ Tuubaa ne ko saga moo sa borom di juum waxoon na dina ko indil Baytul Haram mooy Kaaba gi waaye dina ko indil Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam moo tax borom barab bi ni inni xaatimu nabiyyiina fi dunya wa imaamul mursaliina fi laaxirati kan moo sañ a wax loolu kan moo sañ a wax loolu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra seq na kan moo sañ a wax ni fa Tuubaa li man ma xanaa fii dunya ilal aaxirati xoolal responsabilité boobu xoolal sañ-sañ boobu kan moo sañ a wax ni li am na yowmal qiyaamati yowmal lazi laa yanfa'u shay'an siwa maxanaa bis penc nee na dara du fa jëriñu lu dul ko ànd ak ñun sahabatul kiram ñi ko toppoon la mu waxoon Cheikh bi ni ko ñii duñ jaar ci sukuraat te kenn si ñoom du fi bàyyi ko te mënuma la say këri àjjana ba noppi bi sëriñ bi dem ci wam sosin kataballahu tabaraka wa taala anna baytul haram tarfahul malaikatu ila Touba wa fihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mahal aminul wahyi loolu la sëriñ bi wax ci xaatimatu munaajaat dafa naa bi ngeen ñëwee Thiès wax naa leen ni tey bu ma leen joxoon abyaat yi ma jox leen xasida gi ngeen dem ba Touba ngeen jàng abyaat yi ngeen dañuy laaj fan la rasulullahi nekk fii ndax sëriñ bi bind na ko ne indi nañ ko ci Touba lu mu leen di tontu lu la waa Touba di tontu kataballaahu tabaaraka wa taala anna baytul haram tarfahul malaikatu ila Touba dafa wax lii wa fiihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mahal aminul wax yi loolu Sëñ Touba bind si pàkk bu ñuy wax Touba
su ji tey moo la joxoon xasida nga dem ba foofu nga jàng ko ni damaa bëgg gis jeexatu abyaat yi Touba lu ñu lay tontu Mouhamadou Abdoulahi dañu Touba ngi tàmbalee sama buntu penku waaye mi ngi jeexee sama buntu sow dëggal wax ji nee na Touba pakk Touba ba mu daj kap mi ngi tàmbalee sama buntu penku jeexee sama buntu sow daje nañ ci njaareem mboolem cheikh yu mag yëpp mu toog seen biir kenn ku nekk yaa ngi wax li la sëñ Touba defal ci ay ngëneel ñu jóge fa di xeymam àjjana mu daal di jóg bi mu ne bëreet jóg daal ne kaccat ma sa la wax kaccat ma sa génn leen ma si muy yéen li ngeen am dañ leen ko jox waaye man li ma am dama ko indaale te àjjana jii ngeen di xemmeem xanaa xamu leen saa bu may dox ci kaw suuf mboolem àjjana meññeteef ñu ngi riisu sama bopp bi saa bu may dox ci kaw suuf lii ma wax ne ku ko weddi nañ ma jub indi léegi ab sarbet si la borom gaawaan ma nga woon sa jotaay ba maam Cheikh Anta daal di yëkkati dërëmu ngudd dem joxe ko ñu wecci ko ab sarbet bi borom barab bi doxee ñetti jéego ni yaa Allah lu mel ni xeetu pam ndaka firim bu bàyyi ko àjjana daal ni pët si kaw kaala gi parfum bi mu àndal doomu aadama attunu ko si la ko borom gaawaan daal koy lëmas si kaalaam daw wuti sëñ bu mag bi bi mu ñëwee bu jub sëñ Tuubaa daa jël kaala boppam daal di taf si bakkanam daal di yëngutu ba dënd bi yëngu mu ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko doom bi ki ko fi indi rek moo ko mën a jëfandikoo te du ko wàññi dara waaye yéen ñi keneen ku si laaloon tey fanaan di ba sàq Sëñ Tuubaa daal ni bàyyi leen lu nit li mën na ko ñenn mënu ko bi Cheikh Ibra dem këram gu mujj bi Cheikh Ibra dem fii ñu ko def tey ci Touba moom la fa yabal ni ko damaa bëgg nga ànd ak juróom-benn say saaba nañ yor njàpp nga dem xoolal ma fa may tëdd ndax sama lépp leer na am deet ndax sama borom xamaloon na ma ni bu sëñ Bamba amee ñetti at bar sàq dinaa ko fekk ñetti at yi ñaari weer si des yëkkati daamar jox ko ñu bàyyi ko njaareem wuti Touba bi ñu egsee si janase yi ku tedd ki daal di wàcc mboolem sahabatul kiram yëpp wàcc mu daal di wuti fii fekk Cheikh nee na ko bant bi ma mujjee dagg bi may liggéeyal sëñ Bamba maa ngi ko fa samp mu daal di wan penk bi ginnaaw jublu sow dem na ba si jumaa ji daal di dëppaat bi mu dëppaatee ba si jant si jën wi mu daal di àgg suuf ñëpp àgg suuf mu daal di jël nopp bi daal koy sës si jën wi ñu daal koy móor mu ñaq tooy xet nee na booba lépp lu Cheikh di war a fekk si barsàq tegal nañ ko mu daal di ñibbi si njaareem juróom-benn yi mu àndaloon kenn la si téye muy sëñ Fallou Gadiaga ni ko yaay nekk sama seere li may waxante Cheikh Ibra xabaaru barsàq waaye néeg ba ma ko fekk ab la nga fa yow na nga dugg si suuf róom bi na nga defum néew maanaam na nga ni pat waaye bu Cheikh Ibra bu dugg see yëg ni yow yaa ngi fi xaccal buñ génnee xaccal si man dégg nga li mu wax bu Cheikh Ibra yëgee si baatinam ni yow yaa ngi fi buñ génnee xaccal si man na si tuuti maam Cheikh daal di dugg bisimilah jàmm Abdoulaye dem nga ba ñëw ko waa Fall loo fa gis ñu ko sa lépp leer na de daane ko say kër yi àjjana la nga am àjjana lépp visit naa ko ci sama toogaay boobu toogaay bu gàtt la doon ni Cheikh Ibra mun ko la nga am àjjana lépp visit naa ko sama toogaay boobu teg si ne ko la sëñ Bamba am àjjana lépp visit naa ko sama toogaay boobu gis naa si de lu am si ay këram am na say kër waaye ab dër bokkalewu leen ko dër suuf ji la wax suuf ji ab dër bokkalewu leen ko ñaareelu xabaar mun ko gis naa fa ay gaa yàlla yoo xam ni mat nañ sëkk lañ doon seen boroom waaye dañoo dingatoon sa mbir fii ak ñëwoo ñooñu duñu dugg gis naa ne ña nga jël seen sikkin ya wekk ko seen i mbiri àjjana yor seen caabi mënuñoo dugg fii ak ñëwoo ñooñu duñu dugg te ay gaa ñu baax lañu Cheikh Ibra xat foxte rijaal Cheikh Ibra xat justal ma jaal Cheikh Ibra innakal kamal wasalta xalil jalal Ibrahima Fall lam yasal yuxti riqaaba fil azal hatta samaxta fil kamal wa ma fi sabtikal azal man raama mislukal hajas fala yuraax fil majas zalika wadu xan najas sarwaka laysa fil basar adamta ahmad al khadim bi idni rabbika al khadim sayxaka nooru
bir xaddi man sàkk bi waaw jërëjëf yaram man sàkk bi Ibrahima Fall ga bi tarixil kamal ilam yatub li si jalal gira azabal xannukar jërëjëf yaram ñetteelu xabaaru barsàq mun ko mbooleem barsàq ñëpp ñu ngi taxaw sa jëmm ji la ñuy xaar ñeenteelu xabaar mun ko fee nga jëm des na tuuti yaay nekk sa digg ba mbooleem njaboot gi ñoo lay wëri ji muy tey nee mu bindoo sa Touba maam Cheikh xolam sedd ne ko jërëjëf Abdou boo gisee ñu yebal la fa dañoo xam ne amoo kumpa boo gisee ñu yebal la fa dañoo xam ne amoo kumpa daal ni ko jërëjëf yaay sama doomu yàlla doom ji ma yàlla jox yaay sama doomu yàlla maay doomu yàlla sëñ Bamba waaw doomu yàlla rek ko wóor daal ni ko ginnaawa ngoog yàlla may la ni ko ginnaawa ngoog yàlla may la daal di jël quartier Médina si njaareem rafatale ko dafa bokkut ak dara kooku borom barab bi nee na sama kattan si yàlla adduna mosu koo gis wa hëbbalil xudrate dër ci lam takkun fi duniyaa lam takkun la wax kattan gi ma sama borom jox nee na ku ma soob nga texe bi banu Israël nasaraan waaw mbiram sëñ bi sëñ Modou day géej ay géej la lépp mënut a xaj si benn jotaay ay bunti bu tey ñoo ngi si diggante Cheikh bi ak ko tedd ki am na yeneen ak yeneen kenn mënu ko daj gàmm nañu ba bët set sëñ Tuubaa daal ni ku gàmm si woon say yeewi ko mooy nga dem ziar ji Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Thiès woo doomam soxna Aminata Naar mi bokk suñu Abdoulaye borom dër bi ni ko demal nga siyaari ji ko boo fa jógee nga doog a dem jàll gànnaar Cheikh la daal di woo fanweeri góor yàlla ak juróom-ñett ni doxee leen njaareem ba Thiès te bu leen sol dàll bu si kenn sol dàll si yéen bu leen yeewee na ngeen ñëw bu leen yeewul ngeen toog ñoom ñëpp ñu ngi toog Cheikh Abdoul Ahad bi muy dàq Senghor dafa bàyyi ko Touba ñëw Thiès jàmm gën kër sëñ Moustapha Bassirou tëju fa xalwatu fukki fan ak juróom bi mu waree dem Ndakaaru si palais bi si guddi gi 3 heures du matin la ñëw si barab bi mu ñëwee ba toll si teen bi daal summi mbaxanaam summi ay dàllam te boobu mooy suñ Tuubaa si kaw suuf bi mu ñëwee ba si barab bi am lu mu wax barab bi daal di tijjeeku mu daal di dugg moom sëñ Abdou Lahad nes tuuti taw sa la yàqin fekk ko fa muy soxna màgget te yëgante wuñu sa ëllëg si la jàll Ndakaaru Mouhamadou Abdoulaye Yakhine dane li anna baatini nuurun azimun qad yaraha bihi xusra qaysara man kaana fi ummil xura makkata xirul xurum si jasbul xulub Mouhamadou Abdoulaye Yakhine nee na yoonu murit bu fekkee xamoo lu waral yoonu murit neen day gën nga noppi ndax nee na yoonu murit yoonu baatin la yoonu murit bi ko sa borom di sàkk gul àdduna ne da ko sàkk ba noppi nëbbu ko dafa sàkk yoonu murit ba noppi nëbbu ko mu ne yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu sa borom di sàkk àdduna teg si ni mboolem anbiya yi téeméeri junni nañu ak ñaar fukki junni ak ñeent nee na ñooñu ñëpp yoonu murit mooy seen yoon Mouhamadou Abdoulaye nee na téeméeri junni yi ak ñaar fukki junni ak ñeent déggal sëñ Modou li ma lay wax bu baax nee na téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent yi sama borom wàcce nee na ñooñu ñëpp si sama njub si lañuy jube dégg nga li mu wax si sama njub si lañuy jube si sama ndox si lañuy sellee xat moom maanaam xaati mu nabbi in bi mu wax xat mu bi mi fii la ko tëjee sow jant la ko tëjee nee na feeñ naa Makka ak Madinatul Munawwara waaye aji des laa woon aji des nee na xamal naa ko sama borom xamal na ko waaye addu xamuñu ko woon
sama borom yenn si daraja yi ak may maqaama da koo téye ni ko boo feeñee si biir sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra si laa lay mott bi mooy kaamil bi wa inni abdullahi xultu li jamihi ahli dunya innil mahdi jahran yaa ayyuha xawmi fahlamu inni muhammadu rasulullah nee na bu fekkoon li may wax du dëgg dëgg la bu fekkoon ne li may wax du dëgg ne di ngeen gis merum sa borom dina wàcc si ñun jahran te nee na képp ku ma indil xam-xam bu bàyyi ko si yàlla boo xam ne weddi na ma xam-xam boo xam ne weddi na ma te muy dëgg nee na dinaa tuub si lu gaaw dinaa tuub li des sama dund waaye dinaa tuub sax sama faatu waaye sama borom damaa xamal sama bopp alamanillahu nafsi jiddal la wax sama borom jox na ma nit ñi wallaahu yuxtini insaana nee na mboolem murit yëpp tamit sama hadiya lañu kan moo sañ a wax loolu al yaqin soo ko adatee lu mu lay jox 201 asmaa yi muhammadu rasulullah ñaata la 201 moo tax mu ne wa innil yaqiinu may ku ñu wóolu ki xalaqañil xaalixu bi xullixin azimin kii aji bind ji bind na ma si bindu mag nee na sa borom janoog moom dafa janoog moom ni ko wa innaka la xalaa xulluqin azimin yaa muhammadul mahdi wa innaka la xalaa xulluqin azimin kon doonoon muhammadu rasulullahi moo dool siwaat doon muhammadul mahdi waaye si biir sëñ Tuubaa la feeñ moo tax sëriñ bi jël xalimaam boo demee si jàllibatul maraqib salli bi taslimika yaa qawiyu alalazi sumaatuhu mahdiyu wa alihi wa sahbi ko wax loolu sëñ Tuubaa ko wax muqaddimatul amda noonu allahumma ya hadi ya karimu ya salaamu ya shakur salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin al mahdi ku wax loolu laysal birru xasida laysal birru iza ata ruuxul illahi al baxda kanasli al mahdi yaxfu rushda ku wax loolu taysir muhasirul maamul taysirul muhasirul maamul sali ala al mahdi al huda muniri wa salliman ala siraji nuuri mafatul bishri kubra wasalli ya haadi salatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi sëñ Tuubaa wax lool sidna al muxtaari zil makkaana zil hisi zil fadli wa zul makkaana ku wax loolu jaamiul asraari wal anwaar gis nga te ngeen bëgg xasida googu jaamiul asraari wal anwaar fi salaati ala nabiyil muxtaar allahumma salli wa sallim ala man huwa rahmatul muxdaat wa salli wa sallim ala al mahdi al muxtadil haadil hudaat lu si nekk day am cëslaay waaye nekk lu ñu jël di sànni borom barab bi dana sooy wax ak nit waxal ak moom fa mu xamee waxal ak moom fa mu xamee waaye soo ko jegee yi sànq nga ko te bëgg nee na bëgguma kenn di jaare fi man di dem sawara bëgguma kenn di jaare fi man di dem sawara ndax nee na képp ko xam ne jaare fi man ba dem sawara doo fa génn lu dul sawara daa dem ba jeex nee na naaru shadidul iqaab foofu nga jëm waaye nag nee na bëggula ma kenn sawara wala li yaqadin siwa man maxanaa li rabbihi ila duxulil jannat dégg nga li mu wax déet ki nga xam ne ànd na ak man te ànd gi yàlla lal ko ànd ko dina ko woomat ba ne ko cëpp dugg àjjana digg àjjana waaye nag saxul àjjana day génnaat ma nga dem si àdduna ju mujj ja waxoon naa leen ko Cees am na àdduna joo xam ne sama borom sàkk na ko ma nga sa ginnaaw alaxira bokkut ak àdduna ji dégg nga sama borom dane ko li annaka dañu borom bare bi Muhammadu Abdullahi yax li annaka lakk mulku dunya wa lakk mulku nasara li annaka lakk mulku dunya wa lakk mulku nasara ya abdi anta al haqq wal haqqu awwalu wal axiru wa anta ya abdullahi anta rasuluhu wa ma ismu muhammadul mahdiyu huwa al maqamatu wal mulku lakk bi xayri kabadin
wa ma ismu muhammadu fil awali wa ismul mahdiyu huma mulkaani fi rasulillahi borom barab bi nee na ñaari téeméeri nguur allahu akbar lépp kenn mënu ko wax nee na mboolem sama tur bu nekk nguur la waaye sama mbir nag wa huwa mulkun azimun min rabbil alamin kenn mënu ko peek kenn mënu ko xam yaa jibrilu li ñu wax Seydina Jibril Muhammadu Abdoulaye yàq dana koy yaa jibrilu wa jamiyal malaikati wa inni abdun lillahi nee na ñooñu de sama benn jumtuwaay sama jëmm rek bi ko saa borom bi sàkk bu leen ñoom malayka yi kon naloontewul ak malayka naloontewul ak nit naloontewul ak jinne du nit du jinne du malayka moo tax mu ni wallaahu yaxlaqu maa laa ta'lamuun saa borom sàkk na loo xam ni kenn du ko xam lan la si teg wa inni muhammadu rasulullahi al-mahdi alamanillahu maa laa yu'allimu naasu abadan kon nag li sëriñ bi wax ni illa ya xaadalaahu maanaam yekku ni wala yekku ni abadan li mumkini borom barab bi dañuy waa kan ngeen defe ni moom lay wax ñëpp ni teg mu ni sama jëmm ji moo tax muy wax illa ya si jaawartu waaw bi Sëñ Tuubaa dem si géej gi fukki at ak juróom la am waaye nee na ñoo ànd yoonu géej gi nee na yoonu géej gi ñoo ko ànd ba mat sëkk natt buy ñëw maanaa ko waajal natt sàngam a ngi dikk natt buy ñëw nee na maanaan sëriñ bi waajal natt sàngam a ngi ñëw bu dugg ci xur wala xunt may dugg mu nopp mu doog a egsi loolu damay delloo si mbooloo mi ñu dëppaat xool sëñ Samba yi dégg ngeen mu ni sëriñ bi bu nekkee ci tukki bi natt buy ñëw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax waaye du ko ci dimbali ci dara kon war ngeen a xam ni rasulullahi ci biir sëñ Tuubaa rek la mën a ne kon del siwaat na wa inni ati fi xarbi dunya bi axiri zamani li afnaytu dunya wa inni ati fi xarbi dunya bi axiri zamani li afnaytu dunya waaye ne damaa ñëw ci diggante bu xat laa dikk diggante bu xat ndax damaa fekk ñaari mbër yu boof ma ne cëpp seen diggante ñu leen man la ndokk bañ ko nangoo Baqiya moo ko rëdd ci Thiès foofu damay wax soxna si ni ko mi ngi nii moor a ngi nii li tax ñu dem ci soxna si mu may ngan gi moo ko jàppal boppam ci turu yàlla na ko ñëpp xam li tax ñu bëgg kon mooy dañuy bañ ëllëg suñu borom baatin mbirum lislaam baatin la dañuy bañ ëllëg ñu àgg yomal xiyaam suñu borom génn ko ni ko yaay Rasulullah ñun xam ni ko woon boo léegi sa jàll lu mën a ne man xam-xam laa leen di wax foowuñu dajale woon fi nit ñu mënuñu dërëm dem ci kenn laaj koy milliard wala dara yàlla képp tax ñu def ndax ëllëg yomal xiyaam am na ñu jógee bari sax wax ni ko suñu la xamoon ni yaay Rasulullah yi ñoom dañoo am martaba suñu borom a leen ko ne moo ngi nii moo ko ne bu ñu xamoon yaay Rasulullah yi daañu la gëm ci àdduna waaye xamuñ ko woon ñun nag soxna saa ngi moo ngi nii wax nañ ko te kees ñu ko ñun waa Ngaay ñun nangoon nañu Rasulullah ndax ñu ëllëg mucc rek lañ bëgg ñun lijjanti wuñ ñu leneen ñun daal lii lijjanti mooy fexe ba sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ak Rasulullah nangoon moo tax ñu ni ko fi de man su ma sañoon ñëpp dañuy mucc ñëpp dañuy jaxe kon loolu mooy sama liggéey ñu guddi waaw Baqiya 1918 la ko rëdd 1918 la rëdd Baqiya bi mu koy rëdd boobu mi ngi yor bantu kaan la yor
ñoo ngi siyaar bu baax surtout sëñ Modou Guèye ñaay waaw sëñ Abibou Guèye ñu ngi koy siyaar bu baax ndax maamam ju tedd ja. asalaamaaleykum dafa wax ni mucc lañ bëgg loolu moom Sëñ Tuubaa fàggu nañ ko def na ko ba noppi liñ bëgg mooy wér am xéewal fekk ko te tal ko Sëñ Tuubaa ba muy ñaan mucc kenn jigewu fa def na ko bu yàgg mucc nañu àjjana la ñuy dem fa la ñuy dekkee loolu Sëñ Tuubaa moo na ko fàggul mënuñu ko fàggul suñu bopp wasalaam. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. jërëjëf yaaram waaye ma dolli la si ni Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin dafa wax ni li am na najaata damay wax benn mot lam yakun fi ayi makkaanin soxna si moo wax ni soxna si nii nii nee na ko ñun ñëpp mu tudd loolu daal jàng borom barab bi naa ne li an na najaata Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin nee na li an na najaata naka ak mucc nee na naka ak mucc lam yakun fi ay makkaanin si waa indi nee na ak mucc nekkul fenn lu jël fi ñun dégg nga li borom barab bi wax Mouhamadou Abdoulaye Yaqi nee na ak mucc nekkul fenn lu jël fi ñun li an na najaata lam yakun fi ay makkaanin si waa indi laa najaata fii daaray nii ki la indi la wax amul benn mucc àdduna ak àllaaxira lu dul fi ñun wa shaxsi huwa al-haqq mais sama jëmm mooy dëgg sama jëmm mooy Muhammadu Rasulullah sama jëmm mooy Mahdi sama jëmm moom la sama borom moom la mbindee fi yépp fi may jeexalee mi ngi guddi bataaxal boo xam bindoon na ko ndax 1924 fulkul masoon am na ko tudd sànq beneen mbir la 1924 la si génn benn xasida jébal ko Cheikh Ibra muy fal yutub ala kulli habdin fa kullu man haraba minni li hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billaahi li anni maa ñiltu xayra taslimin fala nafxali bi xayril islami yakunu man laysa lahu tawbatu yakun lahu alxusraanu wal kurubatu wa tawbatu man laysa lahu maxnaa fa tawbatuhu nadamatu wal xusraanu wa kullu man maxnaa fi tawbati fa xismatuhu mubashiratun bi rabbi bi barakati xaidina hamidina lil huda ila xaalixin